da nga bëgg am alal jàppale képp koo xam ne yaakaar na la nga jàppale itam sa bopp ak sa ay mbokk ndax dañu toll si jamono joo xam ne loolu ku nekk itoo na ko ku nekk soxla na ko nit ñaa ngi ut nit ñaa ngi daw nit ñaa ngi def lu ne pour mën a am pour mën a faj seen ay soxla seen ay soxla wayjur seen ay soxla njaboot ñu bari nag seen yaram yi ñu ngi xat nekkul ne da ngeen a ñàkk déedéet am na ñoo xam ne seen yaram yi dafa tëju am na ñoo xam ne cat gaar na leen ñii làmmeñ gaar na leen ñii bët gaar na leen ba nga xam ne mënuñoo am dara yaakaar boo amu tas bëgg-bëgg boo xamee si tey yaa ngi ko am def ko sa xel di dox pour ut ko pour am ko da ngay gis ne boo demee ba sa yaakaar bëgg see dem rek nga gis yaakaar bi tas doo xam lan nag moo ko waral yaa ngi ut mënoo am chaque jour boo xëyee yaa ngi dox si ay yitte yu la mën a may te yaa ngi def lépp loo mën waaye gis nga ne ba tey wërsëg bi mu ngi taxaw te yàlla nag soxoru yàllaa ñu bind ba pare itam jox ñu wërsëg da ngay gis ne nit mën naa ñàkk dem ba si kanam am lu ko waral nag mooy doomu aadama bi mooy dem ba gis ne moom mi kat war naa jóg si boppam nga raxas sa yaram ba mu set gis nga li ma leen wan nii lii ba si njëkk mooy xob yi ngeen gis nga xam ne dañ koy liggéey nga xam ne lii maam yi ñoo ko fi bàyyi lii bu si njëkk mooy càngat bi nga xam ne tey moom day raxas yaram lii lépp lu ne sa yaram bi nga juddoo ba fi nga toll da koy raxas ba mu set wecc ndax sangatu juróom-ñaari fan la moom bu ñu la ko joxee takk yi dañ leen la waxal ni nga ko war a jëfandikoo comme si wàllu sangat bi moom boo koy sangatoo da ngay gis ne si diiru une semaine juróom-ñaari fan lépp lu nekkoon sa yaram da koy raxas ba mu set moo xam liggéey bu bon la moo xam cat la moo xam làmmiñ la moo xam bët la moo xam def la moo xam gàllankoor lu mu mënti doon day set sa yaram ba yow sax fan yi njëkk yi nga koy jëfandikoo da nga xam ne li nga laal nii moo waral lii ndax day raxas sa yaram ba mu set ba pare nag lépp loo xam ne da nga ko ñàkkoon da nga ko am lépp loo doon yaakaar da lay yomb lépp loo doon dox pour ut ko pour am ko ak lu mënti doon muy am muy liggéey mu lu mënti doon yàlla da la ko yombalal loolu laal rek yàlla si def barke du yem si loolu lii saabu bi la saabu bi da nga koy sangoo moom amul lim da nga koy sangoo ba keroog mu jeex dañ koo liggéey nag ak ay gàncax yu bari boole ko ak moom lii lu naturel la du fi mag ñi bàyyi woon donc doon jëfandikoo nga xam ne tey sa yaram day neex lépp loo ut da nga koy am lépp loo yóotu da nga si jot te itam da nga am ubbeekaay bu yéeme boo xam ne si wàllu am si wàllu tawfeex yàlla nag mooy joxe wërsëg duñ la wax ne la nag da ngay nekk millionnaire wala da ngay nekk milliardaire ndaxte loolu yàlla moo ko bind si yow waaye xam naa ne bu fekkee ne yàlla bind na la nga nekk nit koo xam ne da nga war a am alal da nga am alal bu yàlla bindee ne itam ne sa am dafa war a mën a néew di nga am looy fajee sa ay soxla ndax li may wax dafay leer duma wax kenn ne la boo ko jëfandikoo da ngay am alal da ngay nangam alal moom yàllaa koy joxe waaye xam naa ne moom lépp lu sa yaram dana ko dindi te yàlla dana la yombalal am may la bayra si liggéey booy liggéey di si yëngatu yàlla dana si defal yokkute ak ay yëkkatukaay lii nag cuuraay la boo xam ne itam day ànd ak moom balaa nga tëdd da nga koy suuroo day dàq seytaane da lay musal si cat ak làmmañ ak lépp luy lore lii daal xam naa ne am ko moo gën ñàkk ko képp koo xam ne soxla nga ko rek bu ñu jox ko si numéro 76 605 63 19 dana fexe nga am ko incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah